rek ñu daal di koy ndax ñu wax ne bile loi bu dikkee rek dafay far lépp lu fi nekkoon. ñu wax ci keneen ba tey itam mu di rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne jamono ji mooy président bu Sénégal waaye itam premier ministre Ousmane Sonko moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki kori génnu génn daal dinay jéggal ay détenus politique lu toll rek ci 1121 personnes yoo xam ne rek caabi def leen a féete woon ginnaaw moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal leen ni jéggal ñu daal leen ni bàyyi loole nag nekk geste boo xam ne jamono ji Sénégal yu bari ñu ngi koy daal di rafet lu jëm ci mbir ma ndax kat prison yi nga xam daal lañu fi téye sakkan na lool nekk nag lim bu takku boo xam ne jamono ji ñoom ña nga ca prison boobee lekk loolu nag nekk mbir moo xam ne mu doy waar jamono ji tax ñenn ci Sénégal yi di àddu di wax ne kaso boobee daal ña fa nekk jamono Macky Sall lañ fa nekkoon ba léegi ndax bëri nañ lool mu mel ni sax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ba muy doog a toog am nañu bari ñoo xam ne rek jéggaloon na leen waaye nag nit ki julli gi nu génn moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jéggal lu toll rek ci li nga xam ne moo di 1121 personnes moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam junni ak téeméer ak ñaar fukk ak benn ci ay personnes yoo xam ne rek caabi daf leen a féete woon ginnaaw moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di joxe ordre rek ci ñu daal leen di jéggal ñu dellu ca seeni mbokk ñoom ñi la jamono ji mu nekk nag loo xam ne daal geste la boo xam ne Sénégal yi bari ñu ngi koy daal di rafetlu jëm ca mbir ma mu nekk daal loo xam ne lu doy waar la. ba tey itam desandi ci premier ministre bu Sénégal yi nag jamono ji posé bu laaj ci di wax ne moom Ousmane Sonko fan rek la daal di jullee it loole daal nekk na loo xam ne ab question la boo xam ne ñoom daal jamono ji ña ngi koy daal di posé di wax ne ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko fan la daal di jullee li nga xam ne moo di julli itam maam daal korité gi nu génn fan la ko daal di jullee moom Ousmane Sonko gis ñu ko ca ci Ziguinchor waaye gis ñu ko ca Ndakaaru ci benn juma mu mel ni rek njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ daal di gis ci grande mosquée mu jullee fa moom mi lee ànd ak délégation waaye nag premier ministre daal jamono ji ab laaj la boo xam ne Sénégal yi jaaxal leen lool di wax ne fan la daal di nekk ñoom ñi le maam daal moom Ousmane Sonko fan la daal di jullee li nga xam ne moo di korité gi ndax Sénégal yi ñoom dañ koy bëgg di gis saa bu nekk rawat na ñi nga xam ne rek ñoo ko daal di sopp lool waaye itam dénk ko réew mi di Sénégal waaye itam am ci moom yaakaar lool moom Ousmane Sonko tax rek bu toogee raar kenn gisu ko Sénégal yi dañ koy laajte di wax ne dañ koo daal di namu Ousmane Sonko tax nag ñuy laajte rek moom mii di Ousmane Sonko fan la daal di jullee li nga xam ne moo di Eid al-Fitr loolu daal Sénégal yi ñoo koy daal di laaj ginnaaw bi ñu leen dénkee réew mi ñoom ñaar ñi waaye itam am ci ñoom yaakaar bu baax a baax yaakaar ne rek ñoom ñi ñuy soppi réew mi lan ba tax na ñoom Sénégal yi gëstuñ benn yoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw di yàq di wax ne ñii dañuy nax Sénégal yi defaruñ réew mi mu mel ni Sénégal yi ñu ca bari ca ñoom dégguñ ñooñee di yàq ñoom seen bët fa ñu ko teg moo di Sénégal yi ëllëg dafay daal di baax Sénégal yi suba dafay daal di jàpp ne rek ñii fi nekk jamono ji nag dañuy daal di jagal réew mi ba tax rek képp koo xam ne jamono ji gisuñu la dañ lay posé di waaye itam di wër di la laaj ci internet bi di ko partagé fu nekk moom premier ministre daal ci li ñu mën a jàpp moo di korité gii nu génn 2025 kenn gisu ko ci benn juma mu daal di fay jullee moom Ousmane Sonko ndax kat bu julli woon caméraman yi des nañ ko topp wala itam ñenn ci journaliste yi mu gën def discours waaye nag loolee amul tax ñenn ci Sénégal yi di ko laaj jëm ca mbir mu ni mel jaa ngeen jëf.